xam nga des fois da nga nekk ak nit nga jàpp ne voilà il est bien. des fois da nga nekk ak nit nga jàpp ne voilà. man soo ko xool ma si moom xaalis de. ko yërëm rek. nuyu Moustapha Kane bu baax. Seydou Kane ku ma jàppale la. ndax otom laa jël fu ma neex laay dem. ndax gis ngeen fan yii ñu ne Assane Sonko da ko jox wii man de Sonko mosul maa may xaalis. ah bon waaw. kii gars yi jàpp ne Sonko ngi lay jox. man sama yaay feebar na fii barke alxuraan karim Sonko yëgut ko barke alxuraan sama yaay feebar na fi bay bëgg a dee. bi ma demee di ñaan dimbal. pour ñu fa opérer sama yaay. fi ma demoon dañ doon laaj ne ma sa yaay ni carte d'identité waaye jarul ma koy tudd te Sonko moo ko namee récemment mu ngi jam ñaajo bëgg mu see tudd. comprendre nga. xam nga des fois da nga nekk ak nit nga jàpp ne voilà il est bien. des fois da nga nekk ak nit nga jàpp ne voilà. man soo ko xool ma si moom xaalis de. ko yërëm rek. ma yërëm Sonko ñu bëri samay morom nañ ko yërëm. dafa li muy am sax xam nga ñi damay woo comprendre nga. xam nga nit dafa garaaw daal. xamul loolu daal. des fois nit woo ma ne ma Assane am da nga bëgg Sonko moo tax ma may la lii comprendre nga. xam nga des fois doo ko mën a andi. loolu daal bëgguma di wax. barke yàlla bëgguma di wax Sonko bëgguma si wax xam nga booy wax dañu naan xool ko bëgguma si wax. man sama yaay moom feebar bi ku jógu yow dafa feebar. ma sant yàlla nag xam nga Sonko dafa am ay levier yoo xam ne da ko teg si ñun laa dem ne leen sama yaay dafa feebar ñooñu ñoo tax sama yaay opéré ça va wala problème sama yaay opéré na mu ci jàmm ñu bëri ñu ngi jàpp Assane Sonko da nga may xaalis man Sonko mosuma may xaalis Sonko xamul fu ma fanaan xamul lu may lekk te bu tax man ku laal Sonko ma jóg taxaw loolu laa mën fa la sama door yam fa laa yem ak ñoom comme naan àdduna noonu la demee nag dañ rafetal moo gën yàq baaxul man su ma meree du ma mere nit mu tax su ma meree nit du baax su moom man ku ma meree doo gudd fan waaw bu wét li may war a demal ba ci sëñ Assane Salaam rek nga laajte kan mooy sëñ Assane Salaam yàlla dafa def li neewoon sëñ Assane Salaam dafa ne si man soo ma tooñee su ma la baalu àq rek doo gudd fan moo tax bëgguma ne mere nit li jàpp ne Sonko mu ngi lay may xaalis wala Sonko yaa ngi dem man xoolal maa ngi war a opérer ba léegi Sonko taxaw mu ngi may taxaw barke alxuraan man ba léegi dama war a opérer ba léegi maa ngi toog di xaar yàlla nag bu ma Sonko wooyee rek ma ñëw waaye dama naan sama tur jotagul nag am naan nga sama tur jotagul te aussi si loolu laa nekk des fois damay ànd ak nit sax autorité sax ànd ak suma feebar mais dama ne bëggum mu xam ne dama feebar. kon yow li ngay dox lépp. waaw non àdduna la campagne dëgg yëpp da ngaa feebar. xam nga su ma la wanee lii doo ko gëm xam nga lii. moom lii àdduna la quoi mais àdduna moo demee noonu. comme nag. maa ngi sant sama famille nag ndax ñoom jàpp nañu si lu bari bi ma génnee ñoom Birame Souley Abbas Fall yi ñoom ñëpp woo nañ ma téléphone. ndax damay sant yàlla am na ñoo xam ne amuñ ko. moo dëggee ma ne nit dafa war am famille waaw dañ jàpp suñu famille waaye. c'est vrai que nit boo ko xamul xamoo ko. nit nañ tee suñu famille Azoura Fall mi ngi dox nekk mi ngi souffrir ci biir. te waaw waaye loolu man la. le mal se soigne par le mal man maa faj suma bopp ay daw la Ousmane Sonko moo ko war a def parce que man la waaye métit bi nag dama koy gérer na yàlla ma ko teg nag waaw bu ñu opéré baax na te maa ngi góorgóorlu daal. fan yii daal am naa si lu ma yaakaar loo xam ne bu ma si jotee dinaa dem opéré sama bopp. dinaa dem opéré sama bopp waaye tagguma ko Sonko nag Sonko bu ko defee wàcce na bu ko defut wàcce na Sonko man ma dañoo wàccoo moom yóbbal xam nga ñu wàccee yóbbal Sonko tax ma nekk li ma doon Sonko ma defar c'est lui qui m'a formé qui m'a montré comment on travaille celui-là à qui je dois me de mes habitudes de l'ordre et de l'intensité l'amour et la besoin bien fait de la tâche accomplie de ce qu'on peut man Sonko lu laa topp wàccee naa